non piraté wuñ chaîne bi man la Izo gars yi tey xam naa look bi daa changé parce que dama wot tey moom bëgguma ñu perdre temps benn affaire laa di wax aimé leen heure yi ngeen bës léegi j'aime ngeen abonné wu ngeen partagé vidéo bi te en plus ku faralul Barça mun nga génn fii nii Real dafay nekk mais bon moo la benn affaire bu fekkee da ngeen tiit bële seetaan vidéo. Get inside! Hurry! Izo story. ok gars yi pour première histoire bi nag benn abonné bu tudd Diarra moo ko dund mu ngi am 19 ans mu ngi dëkk fële ca Louga. histoire bi nag mu ngi koy envoyé si Instagram mu ngi ko dund yàggul léegi nag lépp ngi commencé ci année dernière Diarra nag mu ñu expliqué que ni mu ne jamono jooju noonu dafa doon génn ak benn ex copain am ndaxte instant yi bàyyante nañu nee na moment yooyu noonu dañu amoon benn affaire boo nga xamante ni conseil wu ma ngeen def ko conseil wu ma kenn def ko en tant que jeune nee na chaque guddi day xaar ba waa gàll bi yëpp tëdd nelaw mu jaar ci fenêtre salon bi ndaxte fenêtre bi buntu gàll bi dañ koy tëj mu aw ci fenêtre bi tijji ko génn dem ci copain am yow Diarra yow de la war a noo ko. Diarra nag heure yi ñu d'accord ni bépp lu la dal yaa ko teg sa bopp 2 heures du matin nga génn seen kër dem di rejoindre sa copain da ngeen am fit. bref Diarra nag nee na jamono jooju noonu presque chaque jour 2 heures du matin bu jotee day génn ndaxte instant yooyu day fekk waa gàll bi yëpp tëdd te en plus ma jox la benn détail nee na seen waa gàll dañuy bañ mooy genre relation yooyu noonu kenn xamul am na copain loolu tax day xaar boo heure yooyu noonu mu aw si fenêtre bi dem fa. moom nag muy expliqué nee na à chaque fois copain day toog ci boppu koñ bi ak mbutam di ko xaar nee na bu accès rek ñoom ñaar dañuy doxantu presque ñu wër mooy koñ yi yëpp dinañ fa nekk presque 1 heure de temps ay 3 heures matin bu jotee copain bi gunge ko delloo ko ba seen buntu kër après mu dem. nee na chaque jour noonu lañ ko jàppee léegi nag ba benn jour ci ay guddi comme d'habitude rek xaar na bu waa gàll bi tëdd mu aw si fenêtre bi génn dem ci copain bi. nee na nag jour boobu noonu bu mu génnee mooy si fenêtre bi rek seen mooy boppu koñ bi gis copain bi taxaw comme d'habitude amul benn affaire boo xamante ni bizarre la Diarra neen ma dox ba egg si moom neen bu mu fa yegsee rek mu gis copain bi waaye am na benn affaire bu bizarre bu mu sentir mënu ko expliquer mu nuyu ko copain bi tontu wu ko sax Diarra mu ngi ne peut-être daa am mooy journée boo xamante dafa xaw a diis parce que copain bi day liggéey nee na noonu nag comme d'habitude ñu ànd automatiquement pour ñuy doxante tout ça comme chaque jour wante si yoon bi yëpp copain bi waxul benn yoon. Diarra nag affaire comment di ko soof ci la tourné si moom mu ne mais yow lan laa def. nee na bu mu ko laajee loolu rek copain bi taxaw xool ko lu yàgg rek jubal di dem Diarra nag nee na instant yooyu noonu mu xaw a jaaxle mu topp ko di wax ak moom mu ne bu fekkee dama la tooñ te yëgu ma ko wax ma ko waaye copain bi xoolu ko sax. nee na comme d'habitude rek dañu am benn yoon bu spécial fa lañ aw ñu wéeri après ñu ñëwaat si koñ bi copain bi gunge ko mu ne dañoo dem mooy instant yooyu noonu ba côté benn terrain. à chaque fois dañ ko doon romb rek copain bi taxaw rek caaxaan na boobu mu ne est-ce que bëgg nga. Diarra bu mu déggee loolu instant yii noonu mu ne ko mais yow lu tax nga may laaj loolu est-ce que daa am la nga dégg si man wala lan copain bi répété waat même affaire bi waaye comme si moo boobu noonu rek la maîtrise mu ne ko même affaire est-ce que bëgg nga ma. Diarra ne bëgg naa la kay copain bi mu déggee loolu rek tourné nar a dem Diarra ne instant yii noonu exactement rek. mu jege copain bi laal ko mooy xëcc ko nii mu ne ko saa yi taxawal nga expliqué ma li waaye neen bu mu ko laalee moment yooyu noonu affaire bi sedd guy genre yaramu copain bi sedd guy Diarra nag ci la ko ne mais yow sa yaram bi sedd na de xanaa yow da nga sangoo glace copain bi tourné xool ko rek tourné waat dem yoonam di avance Diarra instant yooyu noonu ci la commencé di tiib Diarra nag ne moment yooyu noonu mu sentir yaram baa ngi commencé lox teye ko sax mais mu continuer topp mooy far bi te bu mu toppee ba si kanam rek ba heure yi si côté terrain bi lañ nekk far bi taxawaat te jaxalu moom la fixé ko Diarra ci la ko ne mais yow yaa ngi may tiital far bi waxul dara instant yii noonu Diarra nee na xaw ma sax la moo ko dal mu téye loxo far bi waaye neen bu mu ko téewee loxo baa ngi sedd guy comme si copain bi da ko jóge xool ci glace rek laal ko Diarra instant yii noonu loolu la sànde loxo bi copain bi fixé ko. mu ne waat bu mu xoolee kanam bi amul benn émotion mu ko fixé comme si ressentirul dara Diarra ci la ne xoolal léegi ñu dellu ma dem ñibbi ndaxte yow tey moom seet naa ne sa yaram bi neexul copain bi ci la ko xoolee mu ne da nga bëgg dem ñibbi Diarra ne ko enquête copain bi waxul dara mu dëppaat ndaxte dañoo war a avancer ñu tourner lu yàgg pour ñu ñëwaat Diarra dëppaat mooy même yoon bi Diarra nag instant yii nii jéemul sax tal copain bi
mu nekk ci kanam di waaw copain bi moo ci ginnaawam te même rythme bi jaara bu accéléré tout ça jaar nag ne na instant yii noonu si xelam moo ngi ñaan yàlla rek moo ngi muslu parce que instant yii noonu nee na xaw na kii xamul copain bi daa mandi wala lan te bien vrai que nee na xameewu ko loolu xameewu ko muy jël lu bon liggéey loolu rek la ko xamee nit mais instant yii noonu mu ne peut-être kii da amoon ay problème am na lu mu jël mu ne loolu moo nekk si boppam mu avancé di daw comme ça di waaxu mu ne moment yii noonu nag benn affaire rek la rabaloon ñu rey ko kenn du ko yee ndaxte instant yii noonu dara neew kenn neew fa noonu foofu noonu dafa wéet mu ne nag mu ko di avancé am nay côté yoo la xamante amul pot lampe même bu fa eggee rek fit bi day tëb bu avancé ba egg mooy seen bopp kon jànn bu fa egsee rek ci la tourné si copain bi mu ne mën nga fi yem dama jël sa mboto wante jaara am na benn affaire bu bizarre bu mu remarque mboto bi nekkatu fa ci la ko ne mais yow sa mboto bi neewu fi ne est-ce que gars yi yóbbuñu ko wante copain bi waxu ko dara jaara ci la ne mën nga yem fi maa ngi dem mu ne bu mu demee di avancé mu dangu mu bañ a geesu si ginnaaw ndax instant yii dafa tiit mu dem ba egg si côté fenêtre bi rek bu mu tourné tàgg copain bi mu si ginnaawam jaar ne la moom elle est sûre à 100% bu mu doon avancé di dem copain bi topp ko wante mu tourné rek gis ko ci la ne mais yow lan la copain bi nee na est-ce que doom bay ma dugg 2 minutes jaar ne xanaa te ko def wala dana buubu sa waagaale rey ma jaar ne loolu mënul nekk jaar ne mu waxu rek dugg ci biir rek te fenêtre yi rek copain bi taxaw bougé wu mu ne mu tëj mu ne ko ba suba jàng ndeen mu xëcc ñaari fenêtre yi crocheté ko avancé di dem neen bu mu tegee ñetti pas rek mu commencé dégg am na kuy fëgg tën jaar ne la kii xanaa dafa dof automatiquement xam na copain la jaar avancé moom ba si ginnaaw fenêtre bi taxaw mu ne mais yow xanaa da nga dof dama bëgg yee waa gaala bi copain bi benn affaire rek la doon wax bàyyi ma dugg jaara instant yii noonu tiitaange ci la ko jàppee mu arrière rek nee na mu commencé dégg mooy néegu parents affaire yi di yëngatu comme si parents yi ñoo ngi yeew instant yii noonu xam na ni parents yi bu ñu yeewoo rek dañ fa fekk far bi ci la ne demal mais far bi nangul saa dégg mu ngi fëgg rek di dóor mooy fenêtre bi instant yii noonu rek jaara nee na ci la déggee tànku yaayam di dox pour ñëw moment yu ne exactement rek bruit bi arrêté jaar nag nee na moment yu ne exactement rek yaay ji dugg ci salle taal lampe bi mu ne rek gisul jaara instant yu ne mu avancé fenêtre bi ba yaay ji dégg na bruit bi mu ne yaay ji bu mu ko tiitee rek moom automatiquement mu jub mu ne yaay bu ko tijji yaay ji tourné jeexaloo moom kii mu ne mais yow jaara lu tax de woon na la jaar nag ne moment yooyu noonu yaay ji bu mu ko laajee loolu rek ci la amee benn inspiration boo rek xamante ni mu ne ba heure yi bu fekkee ni dafa dundoon même situation boobu instant yi ni du mus a tontu loolu ci la ne yaay ji non dama tuddoon di connecté wu rek après mooy fenêtre bi commencé di andi benn courant d'air ci la ko doon jéem a tëjee loolu tax bruit bi nga dégg ko yaay ci la ko xoolee mu ne yow ngay tëdd fi ba heure bi mais suba est-ce que xam nga da nga am liggéey bu bëri dama tëddi instant yi noonu rek mu ne yaay ji génn bu génnaale neen bu mu nekkoon ci biir salle benn affaire la doon mocc fëgg mooy copain bañ a fëggaat ndax nee na copain bi fëggaatoon rek waaye dina mais nee na journée bu ku di sos noonu yëpp déggaatul mooy benn bruit ba lendemain ne lendemain bu mu yeewoo tàkk mu xaar mooy mu def lu mu war a def yow bàyyi côté mooy ngoolement bi mu dem mooy daje copain bi jaara da nga am fit sérieusement saa yi dem nga gis ko mu nar la jombal tey nga ñëw nga ne da koy dem seek bravo bëggee mun leen du leen saa jaar nee na bu mu demee mooy si place copain bi mu wër ko ba gis ko nee na bu ñu dajee rek lekk rek la ko bëggoon def ci la dalee si kawam commencé di ko yuux mu ne yow li nga def démb ndox mu defee xanaa dafa dof samay waajur bu ñu yeewoon nag wante copain bi jaar lu mu yuuxi nag jaara gis ni copain bi dafa xaw a jaaxle jaara wax ba bare rek copain bi ci la ko ne mais yow lay wax ni jaara nee na yow bu dof xam nga bu baax ma lay wax copain bi ci la ne bi lay xawma li ngay wax jaara ci la ko expliqué ndem copain bi ci la ko ne mais yow démb nekk moo fi yoon dama demoon mooy sama kër nijaay Dakar ndaxte dañoo waroon wàcce ba marchandise jaar ne mu déggee noonu tàkk instant na comme si dañ ko wëlbati mu ne mënul nekk mu insisté copain bi ci la ñëw won ko affaire yi bëri ay preuve mu won ko Russie et tout ça mu ne fii et tout ça mu expliqué ko jaara mu gisee lu xam ne copain bi nee ko foofu instant yooyu noonu nee na ku di sos noonu kan la war a nekk di jaar neen bu ko tegaloon kaamil mu waat ko que copain am la même kanam même baat même doxalin mu ne ñoo nduroo lépp kon
kooku noonu kan la parce que copain am nen du moom loolu muy fi mel ni à 100% Diarra guddi sos noonu dafa joom Diarra nag men depuis boobu ba instant yi nii presque war na mat 1 an nee na musatul génn milieu bu weesoo nee na seen salle boobu noonu tamit da ko classé nee na rarement la fay nekk mu ne yenn saa yi nag am na yenn moment ci ay guddi bu rombee mooy côté salle bi mu xool fenêtre bi day sentir ne am na ku nekk si ginnaaw taxaw fa te moom rek lay xaar mu tijji. histoire dama kontaan pour yéen ñii di seeti seen copains yi ak yéen ñii dem di seeti seen gel yi histoire bi doy na leen firnde saa yi non Diarra nag sérieusement lii histoire bi nii jàngat bu positif rek kese mën a jëlee sérieusement jàngat bu positif kese bàyyi génn guddi moom saa yi. dina gars yi wax la ma seen xalaat ci commentaire yi Diarra benn affaire rek waxoon naa la ko am nga problème gars yi dina la waas. ok gars yi pour deuxième histoire benn abonné bu tudd Mbaye moom ko envoyé moom nag nee na moo ngi dëkk fële ca Parcelles Assainies moom ak jabaram dañoo jël benn appartement waaye nee na depuis bu fa dëkkee ba instant yi nii chaque jour dañ fay dund ay mbiri doy waar waaye nee na am na benn histoire bu ko gën a choqué si histoire yëpp histoire boobu noonu laa leen di raconté tey. ok Mbaye nag nee na benn dimanche fekkante ni mu ngi seen appartement moom ak jabaram Binta nee na instant yi noonu amuñu woon doom ñoom ñaar rek ñoo fa nekk. nee na buy nekkee ci appartement bi fekkante ni dañoo doon seetaan télé nee na moment yii exactement rek ci lañuy déggee am na ku fëgg ci buntu bi instant yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp du jeexle ku nekk xool sa morom ñu ne am na koy xaar ku nekk noonu. dat il faut mu jox leen quelques détails premier bi mooy ñoom 4e étage lañu dëkk te foofu noonu c'est très rare nit di fa ñëw de 1 nente de 2 seen mbokk yi avant ñoo ne sees da leen di woo te nee na instant yooyu noonu ku nekk nee na xaarul kenn moment yooyu noonu ñu xaw a jaaxle. Binta nag ci la jugee bàyyi jëkkëram ci canapé bi bu dem mooy si bunt bi pour tijji nee na instant yii bu mu tijjee bunt bi rek ci la jaaxalooyee ak benn mère bu muur benn kaala bu rouge xonk cuur instant yii noonu Binta ci la ko ne koy seet mère bi noppi tuuti rek ne Mbaye laay seet Binta automatiquement comme jëkkër ji à chaque fois da ko doon naan kenn su may seet bul wax maa ngi fii tout ça surtout dimanche yi Binta ci la ne non Mbaye da ko fi de ndax nee na moom xam na ni xàmmewul mère ci la tourné dem yoonam Binta instant yii mu xaw a jàll mu tëj buntu bi dem si jëkkër yi mu ne benn mère moo doon seet Mbaye instant yii mu ne mère non xaar ma kenn t'as bien fait na dem yoonam moment yooyu noonu nag ñu fàtte ko benn dimanche la woon 2 jours après tak même situation jour boobu nag fekkante ni Mbaye neew fa woon Binta rek moo fa newoon am na ko fëgg mu dem tëj buntu bi wante bu mu tëjee beneen mère la mais boobu tamit mu ngi sol kaala bu xonk cuur instant yii noonu mu laajaat ko mu ne koy seet rek mère bi ne Mbaye laay seet Binta comme bay passé rek ndaxte à chaque fois comme mu ne waxee jëkkëram day ne neew ma fi bisa te bii moom vrai la c'est bien vrai jëkkër di neew fa ci la ne non Mbaye neew fi mère bi génn dem yoonam comme mère bee rek waxul mère si waxul dara Binta ne affaire bi jaaxal ko jëkkër bu mu ñëwee rek mu expliqué ko rek mu ne tey tamit am na benn mère bi fa ñëw Mbaye nag commencé di jaaxle mu ne bii mooy 2 fois ñaari mère ñu ngi ñëw Binta ci la ne peut-être bu ñu ñëwaatee il faut mu wax leen ni yaa ngi fi wala mu dugal leen Mbaye ci la ne bu def loolu ndaxte man moom xam nga ni man ku ma bëgg jot xam na ne may jotee sama numéro ngi et tout ça à chaque fois tontu leen même tontu rek neel dañoo jub wala nekkuma fa ñaar yooyu noonu da 2 jours après man mooy 1 semaine ñaari 2 jours 6 jours 2 jours après même situation Binta fekkante ni moom kese moo fa newoon encore une fois mu dem tijji fekkante ñoo fëgg buntu bi mu tijjee tak mu gis am na beneen mère moo fa nekk 3 mère bi mooy 3 mère ci la ne Mbaye laay seet Binta instant yii mu ne Mbaye neew fi mère bi kenn dem yoonam comme mère yéen kese kenn waxul merci kenn waxul dara Binta instant yii affaire comment di ko soof Mbaye bu mu ñëwee ba expliqué ko lépp Mbaye na bu mu déggee loolu ci la ne lii moom il faut ma jug si ci la wàccee mooy suuf dem mooy si gardien bi mu ne fii nii par hasard est-ce que amul benn nit bu tudd Mbaye gardien bi ci la ko xoolee mu ne ku tudd Mbaye rek ci la gardien def comme si am na benn souvenir bu ñëwaat si moom mu ne waaw am na ku tudd Mbaye seen appartement bi nga la dëkkoon rek Mbaye ci la ko ne bon rek gardien ci la ko ne mais waaye dafa mujjee gaañe te ci bi appartement bi la dee te du ma lay wax ni bu ko wax mooy borom kër gi de daa waxoon ma nëbb la histoire
bay ci la ne mais ko mais expliquer histoire gardien bi ci la ko ne am na benn waay benn paa bu baax Mbay la tuddoon fa la dëkkoon mais il faut moo la benn détail bu garaw mooy balaa moo doon gaañ yaram bi dafa commencé woon changé mu ñuul kooku Mbay ci la ne mais lu waral loolu mu ne d'après mooy gardien bi mu ne d'après lu mu dégg am na ñu naan dafa feebaroon am na benn feebar bizarre bu amoon ñenn ñu naan dañ ko liggéey Mbay bu mu dégg lu instant yu ne tiitaange ci la ko jàppee mu ne dañ ko liggéey ci la ne ah loolu laa dégg de Mbay nag ci la ko ne mais kooku xanaa amuloon ay mbokk et tout ça rek gardien ci la ko ne non ah man d'après lu ma xam am na ay maire yu ko ñëwoon di ko seet rek Mbay ji la ko ne yéen genre maire ay maire yu koy seet ay maire kese nga gis mos a gis ñu yor si appartement di ko seet gardien ne waaw mu ne yéen genre maire gardien bu mu leen joxe description tak correspondre na ak Binta ba ma gis tey Mbay ci la ko ne mais est-ce que xam nga ni maire yi ma wax nii ñu sol mooy kaala bu rouge tout ça temps yëpp ñëw fii mu ngi dugg doo leen gis te gardien ci ko ne non man chaque jour fii laa nekk mu ma leen doon gis ke dama lay wax Mbay instant yii xamatu lu muy xalaat ci liggéey gàttee mu expliquer situation bi yëpp Binta ci la ko ne maire buy ñëwaatee xool bu jéem a saa tijji taxawal moo si buntu bi nga ne dem leen ñibbi wala nga ne neew ma wala nga bañ a tontu sax benn yoon quelques jours après dara maire ñëwaatul comme si genre parce que Binta da leen doon xaar Mbay tam da leen doon xaar kenn ñu dem 1 mois plus tard fekkente ne histoire bu mu fàtte woon nañ nga sax rek benn jour gars yi fagaat fekkente nag jour bu mu noonu Mbay mooy benn dimanche la woon tak fekkente gars yi fàtte woon nañ ko ñoom Binta woo parce que jëkkër ji waxoon na ko kenn buy fëgg genre pour tijjee tout ça fekkente fàtte woon na ko affaire mën na 1 mois tak mu dem tijji bu mu tijjee mu tombé si benn si ñetti maire ñëw rek Binta automatiquement fekkente ma joxal leen beneen détail bu gën a garaaw Mbay ne leen jamono Binta daa nekk benn femme boo lay xamante ni dafa am fit automatiquement bu mu gisee loolu tax bu mu gisee maire bi rek mu commencé di yuux mu ne yéen dëmb yi yéen chaque jour yéen a ngi ñëw pour lekk sama jëkkër dem leen seen yoon maire bi bu mu dégg loolu la automatiquement mu tourné di daw instant yii fekkente ni Binta tànku ne la defoon mu duggaat ci biir fekk daal di sorewul mu sol leen topp maire mais bu mu toppee maire bi pour mu rappeler leen 4e étage la nekk mu wàcc 3e mu ngi seen maire di wàcc fekk maire bi xaw na ko raw mu ne maire bi dafa gaaw trop wàcc 3e mu ngi topp maire bi ndax mu ngi dégg paa yi 2e mu ngi dégg maire bi bu ñu eggee 1er étage moom pour wàcc après suuf rek moo des rek déggutu benn bruit mu daw ba egg suuf kenn ñaaw fa Binta mu maa yooyu noonu ci la leen loolu mënul nekk mu génn si mbedd bi xool gauche droite fekkente ay booru timis la woon kenn neew fa fekkente tamit mooy gardien bi dafa génn dafa demoon dem jullee tout ça Binta affaire bi jeexal ko waaye bu mu xoolee ci suuf ci la gisee benn empreinte pas ndaxte moom nee na bàyyi lool xel mooy maire bi mais pas bi mooy empreinte tànk bi comme si kooku solo daal tànk bu marqué tout ça Binta ne ci la tiitee ba daw yi ren automatiquement mu expliqué lépp Mbay nag bu mu déggee loolu mu jël ay matuwaayam automatiquement mu jël Binta yóbbu mooy si ay kër parents am moom nag mu génn dem mooy feneen bàyyi appartement bi ëpp 1 mois mais ñëwatuñ fa Mbay nag ne la affaire yi temps yii la mu gën a métti boo ngi doon fay appartement bi ndaxte loolu mënuloo ñaar waaye nag bu ñu fa delluwaatee ba instant yi may wax ak yéen nii war fekkante ne war na mat 2 ans gisatuñu dara mais bon nee na déggatuñu mooy benn nit di ñëw di fëgg mais ba instant yi ñu ngi dund affaire yu bizarre ndaxte yenn saa yi bu ñu toogee mooy seen biir appartement ay côté 22h tout ça dañuy dégg comme si am na nit buy dox si couloir rek mais bon du ñu mës a tijji wala yenn saa yi sax comme si buntu bi dañ koy xoos mais bon ba instant yi du ñu mës a tijji nee na ba jamono jii nii histoire bi la ñuy raconté mais si biir appartement bi mooy si biir kër gi ñu ngi dund façon affaire bu nekk. def gars yi histoire nag fii la jikee Mbay nag leen daa raconté histoire bi pour am avant tout ndimbal comme genre yi lan la war a ñaan et tout ça ndaxte nee na sonn nañu soit dañoo war a génn appartement bi te nee na appartement bi nu ko génne ndaxte seen liggéey fu ñu liggéeyee fa la gën a jege tout ça nee na c'est impossible pour mu génn ko day métti trop leen te dëgg tamit affaire yooyu noonu lal na maire yooyu noonu tamit ñal na soit dañ ko bëgg a rey te maire yooyu noonu est-ce que ñoom ñoo rey Mbay bu fa dëkkoon genre am na façon question yu bëri
nee na ñoom nag bizarrement heure yi am nañu doome tout ça mais mosuñu dem si ay sëriñ tout ça yéen mosuñ ko def heure yi si yéen la compter ma dem si yéen la compter parce que aw ma si benn idée imagine toi xalaat dem genre am na benn mbay fu dëkkoon bu dee dañu nekk mbay bi te loolu coïncidence boobu sax dafa garaw ñaari mbay dëkk si benn appartement saa yi heure yi guddi na mais sérieusement histoire bi doy na waar trop dafa gars yi heure yi tëj naa benn groupe WhatsApp canal WhatsApp et tout ça chaque jour fa lay posté histoire yi genre gars yi suñ ma envoyé balaa ma koy posté fii nii si WhatsApp bi la jege feeñ lien baa ngi mooy peut-être si commentaire yi dinaa ko fa def et tout ça benn affaire laa di wax MLN ngeen abonné wu ba prochain vendredi ñu gisante ak jaamu yàlla ci yéen. mu ngi leen di xaar prochaine vidéo.